jaarul yoon méngoowul ak intérêt réew mi te dina yee fitna loolu am na député yoo fa nekk waaye ñeneen ñi dañ leen di corrompre en vérité parce que pouvoir bi day corrompre ay ses propres députés moi je suis témoin ba ñu may assemblée bi def noonu su ko defee assemblée bi mel noonu bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa lire projet bu dul dëgg su ñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet waaye bu ñu nee tee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko ak lu mu leen di jural ca kanam yàlla bu ngeen tee indiwaat beneen constitution boo xam ne delluwuñ ci référendum delluwuñu fenn lu mooy assemblée boo xam ne am nga fa majorité loo bëgg mu defal la du dëgg du yoon duul lañ waxoon ak moom duul engagement boobu jëloon duul dëgg du yoon yoom mi jaru ko leneen jaru ko la nga daan gis du dëgg boo ko gisaatee nekkul dëgg ne lu nekkul dëgg laay xeex waaye xeexu moon Ablaye Wade xeexu moon Abdou Diouf xeexu moon keneen àndu moon ak Macky ñàkkuma ànd ak keneen waaye nag loo xam ne lu watt lu ne dang la maa ko wax ma xeex assemblée ay mallette d'argent lañ daan andi groupe parlementaire di woo député yi ñenn ñi si bureau président du groupe leen jox xaalis pour corrompre leen pour ñu voter te leer na ma ne dama xamee pratique yo dana am ñoo xam ne dañ leen jox xaalis ñi nga xam ne xaalis moo leen intéressé daañu leen jënd ñi nga xam ne dañu xaw a dëgg bopp te 15 bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow. donc façon yëpp a ngi si pour mën a jàllale loi bi waaye foog naa ne député yi quand bi réew mi lañ dëkk si peuple bi la ñu dëkk war nañu am sursaut maanaam fierté gu war a tax ñu sauver tey Sénégal parce que buñ ko defee rek jàmm na jàmm daal. ma ne billaahi wallahi ku ci noppi da nga am lanteeg sa borom da nga am lanteeg ñooñu réew mi xeeb nañ nit yi diine yi ci seen noppi xeeb nañu ñëpp ci seen noppi réew mi yëpp nag ñu daan yëngatu di génn di manifester léegi lépp a ngi ne tekk ñëpp a ngi ne tekk ak jom mi jaru ko. Que l'État prendra toutes les mesures qu'impose la situation pour la défense des magistrats de tous les ordres, puisque hélas notre pays a connu des épisodes douloureux et l'État n'attendra pas que de telles situations se passent à nouveau pour réagir. Force restera à la loi. muy wax ne dootul bàyyi benn yoon ñu saaga magistrat wala ñu xas magistrat pourtant moom jiiñ na fi Ablaye Wade na dafa ger ay magistrat conseil constitutionnel. ci ay weer a ngi mu ngi ci ay pexe lu ne mu ngi koy def yokk na solde juge yi nekk conseil constitutionnel joxe na ay terrain lu ne def na ko ngir ñu jox ko valider ko candidature moom seeni atte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ di lor ñi ci des waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab atte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko. waaye ñëpp a ngi noppi ba waxee ñu ne lim def ci kër sëriñ si jumaa yi kër yi waaye billaahi na daaj gi mboolem jumaa yeeg kër yi te bàyyee ñu gëm yàlla bàyyi ñu wax dëgg. kon nag bu fekkee conseil constitutionnel bi nga xam ne moo war a nekk le juge des élections xam loolu ba pare teg ci tànkam te moom dafay nekk candidat ñun dañuy dàq loolu. waxul waxu nafeq war nga xam ni moom amul droit nekk candidat. le parrainage. ñun dañuy dàq loolu te duñu ci ànd tey duñu ci ànd ëllëg te dàq nañu ko te danañ def kem kattan ngir loolu du ci amee. loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk seeni atte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ di lor ñi ci des waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab atte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko. ki am dëgg lu mu ñàkk lu mu doyadi du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen. mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor kee am dëgg. sa xaalis tax ñu àtteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax doomu aadama dem ba ci waroom dal di sàkk seeni système yi bopp
yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ di lor ñi ci des waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab atte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko